Comme amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers site internet yi fi nekk yëpp ku ne xam na ni Dieyna Baldé moo woote doomu Kolda l'enfant chéri ñu ngi lay char bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm sister di la wax heure de ménage. merci beaucoup di delloo char bu baax a baax di ñaanal ñëpp. di kontaan tamit ci ñëpp franchement gis naa lépp daal. gis nga lépp mais est-ce que du loolu yaa ko liggéey ci Sénégal parce que Dieyna bi xew mi amee bi ma dégganteeg Fifita dañu ma Abdou Saliou Dieyna nee na xàjjiwul kenn na presse bi yëpp ñëw parce que bés bi seen bés la. waaw c'est parce que ñun ñëpp benn lañ te àdduna amul solo donc sénégalais yi mun naa ne sax nit ñi du ma ne sénégalais yi contentement bi ñu am man peut-être jiwu ma leen ko mais ñoom ñoo baax seen baaxu bopp rek. donc di ñaanal nit ñi aussi. ñu am jàmm bu baax a baax di leen xamal ni que tamit kontaan naa trop. parce que depuis bi ñu yëgee nouvelle bi ba léegi franchement appel bu ne maa ngi koy jot message ñoo ngi posté ñi nga xam ne xam nañ ma xamuñu ma ñëpp ñu ngi posté cela veut dire que kontaan nañ donc di ñaan yàlla defal ñu jàmm. sa relation ak sa waajur bu jigéen daf la gis rek commencé tuur ay xewal yow tamit mënoo téye sa rankoñ ban lien ngeen am yéen ñaar. waaw sama yaay kooku mooy sama xol parce que bi ma ñëpp bàyyee moom moo ma bàyyiwul mu jàpp ma. di ma soutenir lu mu am jox ma di ma dolli xel di ma yokk xalaat nag ci côté positif. voilà donc ma koy ñaanal mbaalo bànnaa yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram parce que lii nii bis bi ma am tey lii rek la doon ñaan yàlla. saa yu ma woowee loolu la doon ñaan saa yu jullee loolu lay ñaan donc yàlla may na ko ko. ma gis ko nag moom mu gis ma rek jooy ndax man xam naa li tax mu jooy moo ma jooyloo. lan moo ko jooyloo. non loolu duma ko wax. waaw mais tey loolu mënut a ñàkk parce que yaay ak doom la mais sa ki nga xamante ni moo di sa borom kër donc doon une personne très effacée. tey ñu gis mu génne démb benn son tuddee ko validé mu mel ni jikko yi nga xamante ni moom la Dieyna Baldé lambool ci mbaax ci yar ci jikko yu baax la génne ci son boobu. waaw loolu la rek dama koy nuyu moom bébé d'amour faal mi yàlla faale ki nga xam ne moo ma sagal. bàyyi fi ñëpp takk ma. donc kooku aw ma fayam vraiment li mu wax ci son boobu nag daf ma bett man xaw moo ni que sax dina ko génnee dafa jékki saa rek ne ma duggal sa WhatsApp ma dugg xool mooy loolu. surprise. donc ma koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. yàlla jubóole ñu may ñu njaboot gu barkeel incha allah. ñaam lan ngay dénkaat sa moromu jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci milieu bi di door a dugg ci néegu sëy. waaw ma leen di damay ñaanal ñëpp daal parce que instant yi moom amaguma conseil bu may jox ne ndax maa ngi doog a dugg donc di remercier sama nit yi nga xamante ne samay sœur samay xarit ñi nga xamante ne bu ñu ñëwul woon sax du ma mel. ndax dama leen dugal sama biir xol donc ñu ñëwal ma xeebaluñ ma sama bis bi depuis boobu arrêté wuñu di ma woo di ma message c'est la première fois ngay gis. xew bu ay artistes def ay hôtesse man je crois mosuma ko gis ñu wàccee seen bopp xam nga jàppee ma ni seen bopp boobu ba léegi li ñu déggante sax du bëri mais ñoo ngi déggoo seen biir xam nga di jéem a def affaire yi mu nice vraiment aw ma seen fay yàlla na yàlla may guddoo fan ak wér gu yaram liñ ma lebal nii nañ xam ne ni que lebal nañ ma teraanga nañ. dinañ ma ko dinaa leen ko delloo. moo ngi jàkkaarloo yow lan nga koy wax. waaw comme li ma waxoon sànq rek nee naa ko merci beaucoup mon amour. su ma waxee juum. asalaamaaleykum amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers site internet yi fi nekk yëpp ku ne xam na ni Dieyna Baldé moo woote doomu Kolda l'enfant chéri ñu ngi lay char bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm sister di la wax heure de ménage. merci beaucoup di delloo char bu baax a baax di ñaanal ñëpp. di kontaan tamit ci ñëpp franchement gis naa lépp daal. gis nga lépp mais est-ce que du loolu yaa ko liggéey ci Sénégal parce que Dieyna bi xew mi amee bi ma dégganteeg Fifita dañu ma Abdou Saliou Dieyna nee na xàjjiwul kenn na presse bi yëpp ñëw parce que bés bi seen bés la. waaw c'est parce que ñun ñëpp benn lañ te àdduna amul solo donc sénégalais yi mun naa ne sax nit ñi du ma ne sénégalais yi contentement bi ñu am man peut-être jiwu ma leen ko mais ñoom ñoo baax seen baaxu bopp rek. donc di ñaanal nit ñi aussi. ñu am jàmm bu baax a baax di leen xamal ni que tamit kontaan naa trop. parce que depuis bi ñu yëgee nouvelle bi ba léegi franchement appel bu ne maa ngi koy jot message ñoo ngi posté ñi nga xam ne xam nañ ma xamuñu ma ñëpp ñu ngi posté cela veut dire que kontaan nañ donc di ñaan yàlla defal ñu jàmm. sa relation ak sa waajur bu jigéen daf la gis rek commencé tuur ay xewal yow tamit mënoo téye sa rankoñ ban lien ngeen am yéen ñaar. waaw sama yaay kooku mooy sama xol parce que bi ma ñëpp bàyyee moom moo ma bàyyiwul mu jàpp ma. di ma soutenir lu mu am jox ma di ma dolli xel di ma yokk xalaat nag ci côté positif.
voilà donc ma koy ñaanal mbaalo bànnaa yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram parce que lii nii bis bi ma am tey lii rek la doon ñaan yàlla saa yu ma woowee loolu la doon ñaan saa yu jullee loolu lay ñaan donc yàlla may na ko ko ma gis ko nag moom mu gis ma rek jooy ndax man xam naa li tax mu jooy moo ma jooyloo. lan moo ko jooyloo. non loolu du ma ko wax. waaw mais tey loolu mënut a ñàkk parce que yaay ak doom la mais sa ki nga xamante ni moo di sa borom kër donc doon une personne très effacée tey ñu gis mu génne démb benn son tuddee ko validé mu mel ni jikko yi nga xamante ni moom la Dieyna Baldé làmbool ci mbaax ci yar ci jikko yu baax la génne ci son boobu. waaw loolu la rek dama koy nuyu moom bébé d'amour faal mi yàlla faale ki nga xam ne moo ma sagal bàyyi fi ñëpp takk ma. donc kooku aw ma fayam vraiment li mu wax ci son boobu nag dafa ma bett man xaw moo ni que sax dina ko génnee dafa jékki saa rek ne ma duggal sa WhatsApp ma dugg xool mooy loolu. surprise. donc ma koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram. yàlla jubóole ñu may ñu njaboot gu barkeel incha allah. ñaam lan ngay dénkaat sa moromu jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci milieu bi di door a dugg ci néegu sëy. waaw ma leen di damay ñaanal ñëpp daal parce que instant yi moom amaguma conseil bu may jox nii ndax maa ngi doog a dugg donc di remercier sama nit yi nga xamante ne samay sœur samay xarit ñi nga xamante ne bu ñu ñëwul woon sax du ma mel. ndax dama leen dugal sama biir xol donc ñu ñëwal ma xeebaluñ ma sama bis bii depuis boobu arrêté wuñu di ma woo di ma message c'est la première fois ngay gis xew bu ay artistes def ay hôtesse man je crois mosuma ko gis ñu wàccee seen bopp xam nga jàppee ma ni seen bopp booba léegi li ñu déggante sax lu bëri mais ñoo ngi déggoo seen biir xam nga di jéem a def affaire yi mu nice vraiment aw ma seen fay yàlla na yàlla may guddoo fan ak wér gu yaram liñ ma lebal nii nañ xam ne ni que lebal nañ ma teraanga nañ dinañ ma ko dinaa leen ko delloo. moo ngi jàkkaarloo yow Bril lan nga koy wax. waaw comme li ma waxoon sànq rek nee naa ko merci beaucoup mon amour su ma waxee juum. asalaamaaleykum amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers site internet yi fi nekk yëpp ku ne xam na ni Dieyna Baldé moo woote doomu Kolda l'enfant chéri ñu ngi lay char bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm sister di la wax heure de ménage. merci beaucoup di delloo char bu baax a baax di ñaanal ñëpp. di kontaan tamit ci ñëpp franchement gis naa lépp daal. gis nga lépp mais est-ce que du loolu yaa ko liggéey ci Sénégal parce que Dieyna bi xew mi amee bi ma dégganteeg Fifita dani ma Abdou Saliou Dieyna nee na xàjjiwul kenn na presse bi yëpp ñëw parce que bés bi seen bés la. waaw c'est parce que ñun ñëpp benn lañ te àdduna amul solo donc sénégalais yi mun naa ne sax nit ñi du ma ne sénégalais yi contentement bi ñu am man peut-être jiwuma leen ko mais ñoom ñoo baax seen baaxu bopp rek. donc di ñaanal nit ñi aussi. ñu am jàmm bu baax a baax di leen xamal ni que tamit kontaan naa trop parce que depuis bi ñu yëgee nouvelle bi ba léegi franchement appel bu ne maa ngi koy jot message ñoo ngi posté ñi nga xam ne xam nañ ma xamuñu ma ñëpp ñu ngi posté cela veut dire que kontaan nañu. donc di ñaan yàlla defal ñu jàmm. sa relation ak sa waajur bu jigéen def la gis rek commencé tuur ay xewal yow tamit mënoo téye sa rankoñ ban lien ngeen am yéen ñaar. waaw sama yaay kooku mooy sama xol parce que bi ma ñëpp bàyyee moom moo ma bàyyiwul mu jàpp ma. di ma soutenir lu mu am jox ma di ma dolli xel di ma yokk xalaat nag ci côté positif. voilà donc ma koy ñaanal mbaalo bànnaa yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram parce que lii nii bis bi ma am tey lii rek la doon ñaan yàlla. saa yu ma woowee loolu la doon ñaan saa yu jullee loolu lay ñaan donc yàlla may na ko ko ma gis ko nag moom mu gis ma rek jooy ndax man xam naa li tax mu jooy moo ma jooyloo. lan moo ko jooyloo. non loolu du ma ko wax. waaw mais tey loolu mënut a ñàkk parce que yaay ak doom la mais sa ki nga xamante ni moo di sa borom kër donc doon une personne très effacée tey ñu gis mu génne démb benn son tuddee ko validé mu mel ni jikko yi nga xamante ni moom la Dieyna Baldé làmbool ci mbaax ci yar ci jikko yu baax la génne ci son boobu. waaw loolu la rek dama koy nuyu moom bébé d'amour faal mi yàlla faale ki nga xam ne moo ma sagal bàyyi fi ñëpp takk ma. donc kooku aw ma fayam vraiment li mu wax ci son boobu nag dafa ma bett man xaw moo ni que sax dina ko génnee dafa jékki saa rek ne ma duggal sa WhatsApp ma dugg xool mooy loolu. surprise. donc ma koy ñaanal yàlla may